asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 mondial U17 ginnaaw gi ñibbi marocain yi nga xam ne dañoo toogee ci quart de finale ñoom kat teral nañ leen bu baax a baax seen fédération kat moom moo leen organiser benn cérémonie pour kat sargal leen ci jaloore bi nga amal nañ ko foofee ci Indonésie et que mondial U17 boobu dinañ ko wéyale sa mardi li soxla demi-finale yi Espagne Allemagne 8h30 GMT France Mali à partir de 12h CAF Awards kon Sénégal nag mooy équipe nationale yi gën a xarañ bokk na ci équipe yëpp tànn nañ leen waaye ki ngeen mooy Mame Moussa Cissé seen coach Ndeye Awa Diakhaté joueur de Marseillaise encore Amsatou Maladi Diallo bi nga xam ne nominé woon nañ leen nag ci catégorie meilleur entraîneur meilleur joueur meilleur jeune joueuse nag ci dernière ligne fësal mujj ñu cee bokk. ci li nga xam ne moom mooy soxal jongante yi Champions League africaine yi entraîneur bu Sonic Galaxy bi nga xam ne mu nga fa fekkee Botswana ñoom kat dañu leen tuumal ne kat dañoo amal wàllum xon noonu dañ ko mel ni misaale contre Wydad ñu daan leen à la surprise générale Ligue des champions fa fekkee Asie jàpp leen bu baax club bu Sadio Mané Al Nassr ñoom bu ñu témboo club iranien bi ngeen mooy Persepolis et que 0 but partout waaye nag qualifié nañ li nga xam ne mooy huitième de finale waaye nag ce qu'il faut souligner mooy Cristiano Ronaldo bi nga xam ne arbitre dafa siffler penalty waaye moom kat nee na ko penalty amul benn yoon da ngaa juum. Firmino li ñu fësal ci xibaar mooy que dafa bëgg a delluwaat foofee ci Europe moom mi nga xam ne dafa ñàkk waajurum bu góor loolee mooy tax amalu joŋante ak club boobee ci Saudi Pro League bi. gardien bi moo ëpp lu mu amal clean sheet foofee ci Angleterre du keneen ko du André Onana le portier camerounais Manchester United ginnaaw gi clean sheet boobee mooy ko ñu toog dugaluñ leen kon ñoom amal nañ 500 clean sheet en Premier League. Erik ten Hag mu ne nag boo leen gisee capitaine Bruno ni mu doxalee kat loolu dafay wane kat benn leader la ndax kat dafa joxe penalty bi nga xam ne da ko jox benn jour bi amul woon confiance ci moom gën ñaa dugal depuis 3 mois kat bi boobee kat dina ko may confiance. défenseur Benfica bu ñu naan Antonio Silva 20 ans la am moom nag Manchester United ciblé nañ ko ci mercato bi bu ko defee kat mu dem doxal en Angleterre. Juventus de Turin ñi ngi am yaakaar di dundee yaakaar sax lay wax bu recruter kii mooy Jadon Sancho bëgg fa njëkk ñëpp kat amal déggu ak Red Devils bu ko defee mu mën a bawoo foofu waaye aussi du ñoom donc bu ñu soxandikoo ci calcio mercato. club bu mu bawoon di Dortmund aussi ñu ngi ci ginnaawam Liverpool ñoom nag ña nga ca kanam pour signer brésilien bi am ñaar fukki la muy Lucas Beraldo benn défenseur la nag ma ngay doxal ca Sao Paulo. Wolverhampton bi nga xam ne Fulham moo ko daan cet après-midi ñoom seen souhait nag mooy ñu recruter le portier anglais bi mooy Aaron Ramsdale bi nga xam ne mujj jot naa joŋante nag ci bëccëg bi nga xam ne génne nañ ko foofee ca Angleterre. waaye jàpp leen bu baax nag ñoom dañu bëgg ñu abal leen ko bu ñu soxandikoo ci Daily Star. Swansea nag terminé signature bu congolais bi nga xam ne 34 ans la mu bawoo ca Turquie muy Yannick Bolasie bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. Pep Guardiola ci récupération boobu Kevin De Bruyne mu ne nag comme ni mu ko waxee janvier lay dañ ñëwaat ci jonte kon mënu ci yokk dara kon nañ ko xaar ci mois boobee Victor Osimhen. Chelsea nag dañ ko def seen cible prioritaire ci mercato bi nga moom la ñuy dugg nii pare nañ noppi nañ teg koppa gi tokk bu ko defee kat mu apporter la concurrence kii nga xam ne mooy seen coach di Pochettino sax moom leeral na loolee di ko dëggal mu ne ñoom nag soxla nañ dëgg nag benn avant-centre bu ko defee kat mu apporter la concurrence ay kat Nicolas Jackson kat actuellement mi ngi wane boppam waaye na gën a wane boppam nag kenn mooy Nkunku dafa amee gaañu. waaye comme ni nga gisee woon ci li nga xam ne moom mooy trêve bi moom mooy li nga xam ne sax moom mooy pré-saison autant pour moi gisoon nañ ko ñu aligné ko ak l'international français bi waaye ki ngeen mooy Victor Osimhen boo ci dolle ko nag dañoo bëgg apporter plus de concurrence ci si am équipe bu mucc ayib. Barcelone mi ngi apporter jàppaleem ci ki ngeen mooy Xavi bi nga xam ñu ngi koy yàq lu mel ni xem ci presse bi. ginnaaw gi kat vraiment à l'extérieur ak clubam boobee wane ñu résultat yu mucc ayib Laporta moo fësal xibaar yooyu mu ne nag à 100% nag am nañ jàppale ci technicien espagnol bi. Barcelone nee na kat nañ bi ñoo bëgg recruter kii mooy Kimmich ci mercato bi nga xam ne mooy mercato d'été sax lañ fësal sa fi jot naa wax ak moom ek jour bi sax moom noppi na pour utiliser le club catalan.
Real de Madrid enregistré wuraan na benn jour bi dafa amee gaañu mais militaire croate bi mooy Luka Modric dafa amee surcharge aux ischio-jambiers kon moom kat du jonte seen ñaari match yi ñu war a amal contre Naples ak Grenada. Renouvellement de Carlo Ancelotti une question de temps la nag du yàgg dara nag mu xaatimaat contrat avec les merengues bi soxandikoo ci relevo. De La Fuente ginnaaw gi voilà ba mu laajee ki nga mooy Gavi ba mu amee gaañu lim ko wax mooy que man kat yëguma dara et que nag voilà merci bi ñu xoolee le jeune catalan xool nañ ne kat vraiment kon dafa stable kon buñ moyul kat du amal opération wala dina suivre ay traitement. Antonio Conte voilà atum saison 2024-2025 liñ fësal mooy kat amal na déggoo ak waa Juventus de Turin bu defee mu ñëw toog foofee ci seen banc. Bayern de Munich ñoom nee nañ kat dañoo bëgg signer kii mooy Ronald Araujo depuis 2 ans nag ñu ngi koy essayer waaye mosuñoo perdre espoir ndax kat jàpp leen bu baax nag l'Uruguayen bii sax liñ fësal mi ngi ci yoonu xaatimal contrat waaye ñoom nee nañ kat duñu bàyyi bu ñu soxnikoo ci politique. xibaar yi neexul dara pour arbitre bu ñaan Félix Brisé xàmme ngeen ko bu baax dafay arbitrer ci joŋante yi Champions League bi dem na mondial waaye jënd retraite tam international kon ci différents championnats lay arbitrer foofee ci Allemagne nag lañ ko gën a xàmmee jàpp leen mu dafa amee ligament croisé match bi doon ko officier contre Francfort ak Stuttgart waaye dina amal opération comme niñ ko fasile ci xibaar yi. que loolee mooy tax nag voilà teewoom foofee ci Euro 2024 voilà xaw na tax suuf Serigne Saliou Dia mu ne Amara Diouf kat moom moo ko laaj à ce que moom moo ko demandé à ce que mu jouer face au Bleu yi nga xam ne ñoom ñooñu daan mu ne nag Serigne Saliou Dia lim ko wax mu ne kat voilà pour forcer dara nag kat match bi nga xam ne moom ngay raté nii voilà. mën na la yàqal li des ci sa carrière xam nga ne gaañu kenn du ko forcé waaye moom mi nga xam mooy Amara amoon na yéene kat dugg indi jàppale ci équipe bi nga xam ne voilà nag sur le plan offensif lu bëri manqué woon na. Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr voilà sous les feux des critiques foofee ca Marseille ginnaaw gi bañ leen signé ñu am yaakaar bu réeree ci ñoom waaye du ñoom dong di ndax ci ma ne Pierre-Emerick Aubameyang wala Correa ñoom aussi bokk na ci jour yi nga xam ne joxoon nañ leen baaraamu tuuma ci résultat yu bon yi nga xam ne Marseille mi koy am waaye xëcc bu teewul dikk rek nañ leen ñaanal bu baax que ñuy lakk caax yi ndax loolee mën na leen may confiance. ci benn talk bi nga xam ne voilà avec le Français Romain Ring sax moom sax mi ngi yëkkatee kàddu teg ci Iliman Ndiaye mu ne nag vraiment c'est lamentable li muy wane nii. Dans l'année dernière, Iliman Ndiaye duggoon na 15 buts en toute compétition confondue avec Sheffield United waaye cette année kat mi ngi galéré avec les Marseillais. moom daal li wax ci ay kàddu mooy que ñoom kat dañoo sànni seen xaalis ci ngelaw li ndax 10 millions d'euros yu mat sëkk lañ fay Sheffield United ñu jaay leen ailier bi nga xam ne amoon nañ yaakaar ci moom ñu dalaloon ko dalal bu mucc ayib. moom nag mu ne bu fekkee nag nii lay wéyalee nag mieux vaut que ñu teg ci table wala mieux vaut que ñu jaay ko ak 3 millions club bu ko bëgg na delluwaat sax bu ko neex foofu ci Sheffield United wala Crystal Palace waaye loolee xalaatam la waaye ñun mosuñu tuddee ci Iliman Ndiaye. et que gars yi pour jeexal joŋante yi Ligue des Champions dinañ amal 5e journée bi ci groupe E bi Lazio Celtic 17h45 20h Feyenoord Atlético Madrid groupe F bi Milan Dortmund PSG Newcastle poule boobee voilà nag serré na. Groupe G bi Man City Leipzig Young Boys voilà Cervena voilà Vesda ci groupe H bi Sanhedrin Royal Antwerp Barcelone contre Porto kon joŋante yooyu lañ jàpp ce mardi dinañ ko wéyale ce mercredi.